nob bu yéeme te gaaw mi ngi nii lu nekk def nga ko mënoo gis résultat fu nekk dugg nga fa fu nekk dem nga fa pour ñu defal ay ñaan moo xam si wàllu sëy la moo xam lu mu mënti doon gisoo si benn résultat maa ngi lay ñaan nga def lii incha allah te di sàkku nag ngeen partage vidéo pour mën a dimbale ñi nga xam ne ñu ngi am jafe-jafe yooyu te xamuñ fi ñu ko mën a fajee fu ne dem leen fa. di leen wax tam ne ubbi nañ benn compte YouTube boo xam ne lu tolloog ñetti at a ngi nii ñu ngi koy def joxe ay secret kon dem leen fa ngeen abonné fa si YouTube bi Ben Makhtar l'officiel ngeen di bind secret yëpp jox nañ ko foofu lu bari mi ngi fa lu tolloog ñetti at a ngi nii ñu ngi leen fay jox ay secret pour ñi nga xam ne nag dañuy seetlu seen wàllu diggante wala ngay seetlu sa mbiru bopp istixaara mën ngeen ñu yónnee si numéro boobu noonu di affiché si écran bi 76 605 63 19 am na WhatsApp. kon li ngay def mooy yow mi nga xam ne da ngay dem di ngoro ñu lay dàq wala nga dem di waxtaani ñu lay dàq moo xam ku góor ki la moo xam ku jigéen ki la yow daal bëgg nga nit ki bëgg nga sëy ak moom te sëy bi yéex na wala sëy bi jafe na lu nekk def nga ko wala sax nga nekk si biir néegu sëy moo xam ku góor ki la wala ku jigéen ki li nga bëgg am si nit ki des na wala ni nga ko bëggee dëgg demewul noonu maa ngi lay digal nga def lii damaa teg billet 10 000 waaye ku am billet 500 mën na ko waaw xëy na nag bu mag bi nag moo gën waaye boo amee billet 500 mën nga koo def tàggu pitax ngay ut tàggu pitax li ma leen di wax nii nag yombut waaye ngeen ut ko rek ndax xam-xam la yii sax nekkut ay mbir yoo xam ne daanaka xam naa am na ñu bëri ñoo xam ne bu ñu ko déggee dañuy xaw a fiir tuuti lu tax may joxe lii waaye tàggu pitax ngay ut soo utee tàggu pitax da nga koy dëbb wal ko ba mu nekk sunguf maanaam da nga koy lem comme ni ma ko def nii da nga koy lem si kayit gi moo xam 500 la 1000 francs 5000 10 000 yow daal yaa xam nga dem jox ko nit ki nga ñaan li nga bëgg sa diggante ak moom des bi tuuti rek yow bu lijjanti na moom dana ko gis ak du ko gis ak sunguf si ak nangam mu lijjanti loolu yow def si rek dem jox ko moom bu ko jëlee nag affaire bu wadd en tout cas li nga bëggoon am nga ko fexee rek ba moom mu jël xaalis boobu yow jeex na moom ngeen gis noonu ma koy def si billet 10 000 bi kon mbir mi loolu kese la amul leneen jël ko da nga jox ko bu si lekkee dépensé si 15 c'est terminé jeex na incha allah kon secret bu doy waar la maa leen ñaan ngeen def ko si farata bu mu nekk mukk yëfi caaxaan ñu ngi yéen fi bu suwaay jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu